Alors la famille, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax donc Bitcoin réalisé na beneen c'est-à-dire amaan na prix bu gën a cher boo xam ne mosu ko am muy nouvelle ATH am Bitcoin dem na ba jar $80,000 donc mu nekk nouvelle ATH boo xam ne daf ko touché na ko tey jii si dimanche bi 10 novembre 2024 donc et que prédire nañ ko aussi tamit plus de $80,000 parce que y a des gens yu ko prédire comme Robert Kiyosaki prédire na ko à plus de $150,000 am na ñu ko prédire même en tout cas bon en tout cas ça va exploser et ça va continuer à exploser donc suñu vidéo tey bi dañ koy porter aussi ci beneen crypto-monnaie boo xam ne si nii tamit dafa am solo lool jamono yi la ci ginnaaw defoon nañ benn vidéo ci XRP jamono yi ñu koy def crypto-monnaie bi presque ay 300 francs la doon jar 300 francs CFA donc c'est-à-dire ay moins de $1 yoo la doon jar àggu sa $1 mais XRP defoon nañ ci vidéo xam naa mu ngi suñu chaîne YouTube bi donc boo xoolee ci vidéo yi di nga ko gis mais aussi tamit ñu leen di ñaan bu baax a baax ngeen abonné ci chaîne bi bas cloche de notification yi yokku ko doole ka nga xam si dinañ gën di man di fi continuer di def ay vidéo léegi tey suñu vidéo tey day porté wu ci crypto-monnaie bu am solo boo xam si tamit séeragul lool donc muy Solana donc Solana moo nekk nii ci suuf donc muy environ à l'instant tey bi ñu def vidéo bi mu ngi ay $200 te daanaka moom ay jamono ci ginnaaw seetlu loon dara donc seetlu doon trop donc dañ ci def vidéo ñu xool tey jii su fekkee nit ki investiroon na ci benn $15 tey jii daf koy jox plus de $200 su fekkee jamono yi mu nekk $80 yi nga xam ne wàccoon na ba $80 ñu nekkoon ci suñu groupe WhatsApp bi ak suñu yeneen kii canal yi ñu ngi leen wax naa leen gars yi investir leen ci Solana donc bi mu jógee ci $80 dem na ba $180 tey jëm ni ngeen ko gisee mu ngi à $200 te xam naa dana ko romb donc mu nekk crypto-monnaie boo xam ne bu am solo la donc jaa ngi def léegi nag xaar ñu ñëw ñu gën a def suñu partage d'écran ñu dugg ci Solana bi ñu xool graphique bi ak bougie yi. wala suñu connexion moo xaw a yéex voilà léegi dañuy xool graphique ñu xool bougie donc ñu xool ay jamono ci ginnaaw suñ investiroon ci bi nii tey prime de solde donc lañ ciy def donc comme ni ngeen ko gisee à l'instant T Solana demoon na ba ay $209 donc léegi nag dañuy basculer un peu à gauche ñu xool prime yi nga xam si ne nii moment yi nga xam si ne wàcc woon na comme ni ngeen ko waxee bougie yi moom ni ngeen ko gisee nii rek en vert jëm kaw foo leen gisee mooy crypto mu ngi à tendance haussière en rouge wàcc comme ni ngeen ko gisee rouge daal c'est-à-dire mu ngi woon à tendance baissière donc léegi dañu xool tey jii yàggul dara ban jour on va regarder donc le 4 bii nii 11e mois Solana bi mu woon à $62 c'est-à-dire le 4 bii nii rek ci mois bii novembre bi le 4 bii rek Solana mu ngi doon jar $162 tey jii nii Solana mu ngi demoon na ba ay $200 donc c'est-à-dire que ni tey jii ku ko jënd woon moment boobu noonu 162 wala 160 yooyu noonu tey mën nga ko def mën nga ko jaay à $200 et imaginer nga amoon ci ay pièces yu bari donc en tout cas projet bu solide la Solana bi ñu leen ci ñaan ngeen investiraat bu baax mais léegi ñun luñ ci gën a neex mooy jamono yi nga xam ne Solana bi mu doon jar ay $80 ma leen wax bu baax sonn ci trop comme si que ni Solana dan ambassadeur laa ci wala parce que dama xam ne que ni dafa nekk dañ ci defay analyse que ñu xam ne que ni projet bu baax la te bu solide la te seerul lool ñi nga xam ne nii Bitcoin raw na leen Ethereum raw na leen moom mën naa maa bi dafa may c'est-à-dire seen prix ni mu chéré di jar ay millions yu bari donc ñi xam si ne tamit yor nañ ay quelques sommes mën nañ ko investir ci crypto-monnaie yi nga xam ne ñoom tamit dañuy jóg regarde moi xoolal Solana ni mu explosé en quelques semaines presque une semaine rek donc voilà léegi dañuy xool ay jamono ci ginnaaw naka nga la nit mën a jëndee benn crypto-monnaie à 10 000 francs mu def ko mu gagné ci mu jënd 10 000 francs gagné ci 100 000 francs léegi on va voir même date bi sax dafa sori parce que Solana am na fu mu gënoon a wàccee ba moins de
bon $79 donc fii muy muy jóg donc am na période boo xam si nii muy doon jar ay moyen de 10 000 voilà donc environ tey jii su fekkee dañoo jël ko ne Solana c'est-à-dire en novembre 2023 rek Solana di ko ne ba ay moyen de ay côté $15 donc ay côté 10 000 donc c'est-à-dire en une année tey jii ku ci investir woon benn 100 000 daf lay def millionnaire en moins d'1 an même am na crypto-monnaie yoo xam sax en une semaine wala quelques mois rek day jógee ci benn prix boo xam si mën na jóge moins de 10 000 sax dem ba romb 100 000 donc en tout cas c'est un projet très solide Solana donc képp xam ne mën nga ci investir mën nga xaar correction bu amee nga ñëw nga investir ci parce que moom tamit daal projet bu solide la te day dem donc man bi Solana bi nekkee à $80 bi mu nekkee à moins de $100 même li ma ci insisté woon rawatina ñu nekk sama groupe WhatsApp bi dama ci waxoon ba sonn ma ne leen gars yi en tout cas Solana bi projet la boo xam si ni day jóg te dafa bari doole trop di wax gars yi ngeen investir ci bu baax a baax donc imaginez en janvier le 22 janvier donc Solana bi ni mu ngi woon $91 c'est-à-dire prix bi mu ngi woon ay moyen de même wàccoon na sax ba ay $69 c'est-à-dire mu woon ay moyen de environ $80 en quelques mois mu dem ba plus de $200 donc en tout cas ce sont juste benn vidéo boo xam ne bëggoon nañ ko leeral ci crypto donc lii nii rek nañ def boole bëggee xool ban date la gënoon a wàcc voilà mën nañ ko def aussi tamit sur CoinMarketCap boo leen fi demee aussi tamit di ngeen mën a am graphique bi dina leen wan yan kii la gënoon a wàcc donc prenons cet exemple le 3 octobre donc bii nii Solana rek dafa wàccoon ba $133 donc nan xool donc c'est-à-dire en moins d'un mois Solana bi jóge na fi à $130 dem ba $200 donc surtout que ni dañu jël exemple Solana mais yeneen crypto-monnaie yi boo leen ci dugg mën ngeen fa am information dina wax aussi tamit ngeen abonné bu baax ci suñuy chaîne bi gën ñu ci yokk doole aussi parce que tamit bëgg nañ di ci def minimum une semaine dinañ fa dugal lu mu gàtt benn vidéo donc ñu ñaan aussi tamit ngeen abonné ngeen like en tout cas c'est bon aussi léegi mën nañu dem ñu xool information bala ñu close vidéo bi excuse-moi ñu xool ban donc c'est-à-dire Solana donc kon ba tey nii touché gut ATH comme ni ngeen gisee nii ci suuf niveau record bii nii c'est-à-dire moom mooy dernier ATH bu Solana léegi niveau record bi boo leen gisee mu ngi nekk à $160 léegi c'était un kii la woon nag 2021 donc c'est-à-dire te loolu xamul tamit novembre le 6 novembre 2021 te ins bi tamit ñu ngi novembre donc nag 2021 moo nekkoon dernier halving bi moo nekkoon dernier bu ron bi donc ren aussi tamit 2024 bi moo nekkaat bon quatrième halving bi si je me trompe pas donc te gis ko nii ni ko gisee moom ñu ngi en mois de novembre donc c'est-à-dire que ni Solana bii nii est-ce que même sax ci mois bii nii dem ba $300 en tout cas mën ngeen ko noter maa leen ko wax Solana bii nii ce qui est sûr mooy dina dépasser $160 yi loolu moom lu wér la comme neex nga noter ko donc en tout cas c'était un grand plaisir ñu def vidéo ci Solana pour ñu xam ne yor nañ yenn capital yoo xaw a dëgër yi mën nañ investir ci Solana bii nii parce que tamit en tout cas c'est un projet très solide merci beaucoup